107.0 alkuma FM. C'est l'heure de votre grande édition sur alkuma FM 107.0. midi et demi jot na fii ci suñu studio alkuma FM asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi li toll ci benn tonne jàpp 350 kilogrammes sinébar daal nañ koy takkal démb buñ ko xaymaa ci suñu xaalis topp na ci juróom-ñaar fukk millions ak ñaar ñu daal di koy taal foofu fi ñu ko daan taalee booy dem sortie commune bu Tambacounda jël yoonu Bakel bi ci teewaayu adjoint au gouverneur Cheikh Ndiaye moom mi nga xam ne moo jiite woon boobule activité Saint-Valentin 2020 jaaykatu fleurs yi daan nañ cee yëkkati ay kaddu kuréel gu tënk syndicat ñiy liggéey ci wàllum hydrocarbure daal nañoo yëkkati ay kaddu boo moytul carburant ak gaz dina daal di manqué tàggat yaram la ñuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak madame Keita aw ba mu faram fàccee leen ko okki bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi adjoint au gouverneur Cheikh Ndiaye démb door na amal activité incinération maanaam takkal lu toll ci benn tonne 300 kilogrammes sinébar buñ ko xaymaa ci suñu xaalisu réew toll na ci juróom fukk millions ak ñaar ak ay produits yoo xamante ne baaxul ci ñu koy jëfandikoo ci teewaayu takk deru dëkk bi ñu déglu Cheikh Ndiaye ci micro Simone Bampo ki. merci beaucoup comme ni ngeen ko gisee donc dañ fi daje tey pour def li ñu tuddee incinération boo xam ne dafa porté ci ay produits yoo xamante ne nii kenn waru ko jaay produits yooyu ñaari aspect la am na loo xamante ni drogue la am na loo xamante ne nii ay produits impropres à la consommation lañ koy wooyee li ci wàllu drogue bi ñu lakk tey toll na ci presque 1 tonne 300 kilogrammes drogue boobu nag ñi ko saisir ci service yi mën nañ ci ràññee bu baax ñi nga xamante ni moo di brigade régionale des stupéfiants de Tambacounda ràññee ci gendarmerie ràññee ci police bref ràññee ci les autres forces de défense et de sécurité yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci région bi donc c'est le moment de les féliciter et de les encourager véritablement vous leur dire que ni ñu taxawee noonu la état gisee effectivement dañ jàpp ne liggéey boobu trafic bi il faut que mu am taxawaay pour que ñu mën ko mettre un terme li nga xamante ni moo di produit impropre à la consommation loolu aussi gis ngeen ne dañ ci lakk quantité bu toll ci 5 tonnes valeur boo xamante ne ni daanaka dëgmal na 4 millions de francs CFA produits yooyu également dañ nekk ay produits nocifs ci suñu population yi parce que loolu buñ ko consommé day nasaxal li nga xamante ni moo di santé u population te wax naa ko léegi santé population moom mooy préalable boo xamante ni moom la ñu war a am balaa ñuy wax waxu développement parce que développement ki koy porter dafa war a nekk ci bonne santé pour ñu mën a xam ñoo xamante bonne santé lañ nekk dañuy jël en tout cas responsabilité état la mu def ba telle sorte que produits yi nga xamante ni day gàllankoor santé wu jeunesse bi en tout cas ñu retiré ko du circuit loolu mooy waral donc activité bi nga xam ne def nañu ko. radio 107.0 alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ginnaaw jaajëfalee alkaati yi nekk fii ci dëkk bi moom adjoint au gouverneur ci ay kàddoom daal nay woo askan wi ñu gën lëkkaloo ak li nga xamante ne mooy yoon waaye gën a bàyyi xel ci seen bopp tamit ñu déglu ko ba léegi ci micro Simone Bampo. donc dañu profité féliciter également le procureur du tribunal de grande instance de Tambacounda moom mi nga xamante ne nii moyen la bu am solo également ci xeet ci Tambacounda le moment également de le féliciter donc en tout cas en notre qualité de représentant du délégué du chef de l'État et de représentant de chacun des ministres. alors dama ci bëgg également profiter pour wax ne population yi naam xeexu drogue xeexu produits yi nga xamante ne nii baaxul ci santé responsabilité état la mais également population yi nga xamante ni dañoo nekk ci région bi dafa am rôle bu am solo boo xamante ne nii dañ ko ci war a jouer rôle boobu mooy rôle boo xamante ne nii soo gisee loo xamante ne nii ci sa quartier jaaduwul nga def ba telle sorte que service yi nga xamante ne ñu ngi fi te état teg leen fi nga dem nga wax leen information bi su ko defee trafic boobu ñu nga xam ñu ngi koy laam-laamee ci quartier yi trafic boobu ñu mën koo dakkal ci anam ya mu ware donc loolu la dañ koy lancer population yi leen wax ne collaboration boobu la ñuy gën a xaar ci ñoom parce que li ñuy def nii c'est pour les populations. la radio 107.0 alkuma FM. procureur bu république boobu tribunal bu grande instance bu Tambacounda di monsieur Demba Traoré moom it teewoon na foofu ci xew-xew boobu moom it daan na yëkkati ay kaddu xam ne drogue bi existé na te tamit réalité la laataa moo jël kaddu yi daal di koy jox adjuvant bu police di monsieur Manick Diouf ñu déglu reportage bi ci Simone Bampo. kii di procureur de la république pour grande instance bu Tambacounda di monsieur Pape Demba Traoré dafa daal di rafetlu liggéey bu xarañ boobu waa force de défense ak sécurité bu région de Tambacounda def ci seen liggéey bu xarañ boobule ci wàllum drogue bi moom nag mi ngi doon yëkkati kàddu yooyu ci bu ñuy amal activité de incinération bi démb ñu teewlu ko ci micro Simone Bampuki. li ma mën a wax daal mooy damay féliciter damay gërëm force de défense ak sécurité maanaam képp koo xamante ne bokk nga ci xeex bi nga xamante ne moom moo waral suñu taxawaay tey ñaareel pàcc bi may wax mooy gaañaa ngi fi gis ngeen li ñu làkk fi tey xam ngeen lii
du lu tuuti léegi nag pour ñu xam ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñànk xeex li ñuy jëfandikoo ñoo ngi fi te pare nañu te xeex bi dafay door. ginnaaw bu ñu doon amal activité boobule kii di adjudant de la police di Mbagnick Diouf jiite lii di brigade régionale des stupéfiants bu Tambacounda nekkaat ci direction de l'office central de répression de trafic illicite bu stupéfiant mu ngi woo population bi ñu lëkkaloo ak ñoom ñi ñu mën a sàmm kaaraangewu suñu région bi. donc tey cérémonie bi ñu def ni tey donc cérémonie incinération comme prévu ci code drogue bi à chaque fois ñu saisir quantité yu important ci drogue dañ ko war a incinérer donc cadre boobu la ñu dajale tey fay pour def incinération su ngeen gisee quantité mu bëri nii c'est parce que force de défense et sécurité ñu ngi góorgóorlu pour xeex phénomène bi donc ci optique boobu ñu ngi lancer appel population bi ñu jàppale force de défense et de sécurité xeexum drogue bi chaque fois ku toog fenn gis loo xamante ne normal ñu dem à la police à la gendarmerie ñu porter ko. Radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi wax ci fetu Saint-Valentin bu ñu nee Saint-Valentin xel daal di dem ci ay fleurs foofu ca marché central bu Tambacounda ci wàccaay fetu Saint-Valentin bi góor ak jigéen ñi ngi ñëw jënd ci ay rose ñenn ñi ñoom dañoo taamu ay emballage lépp ci gën a firndeel seen mbëggeel ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy bëgganteel ñu déglu reportage bi ci Sokhna dandio. Saint-Valentin nekk fête bi nga xamante ne dañ ko daal di jagleel waaye bëggante yi ni ñu koy faral di defee at bu jot fukki fan ak ñeent jotee ci weeru février daat na ko fépp ci àdduna bi dañ koy daal di fêter ngir gën a féddali sa mbëggeel ci ki nga bëgganteel góor ak jigéen mag ak ndaw dañuy daal di jóg jublu jënd ji ay cadeau ngir féddali seen mbëggeel li ni mel dañ ciy déglu Ismaïla Ba nekk ci marché central bu Tambacounda mu daal ci yëkkati ay kàddu. ñu ngi sant suñu borom rek mu ngi dox wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaay loo am ci fleur moom Saint-Valentin day dox clients yi ñu ngi commencé ñëw ndànk-ndànk ñu ngi koy jaay fleur ñu ngi koy defar emballage ñu jaay ensemble lépp daal fan yi moom waaw ñëpp ñu ngi ñëw jënd góor yi ñu ngi ñëw di jënd fi jigéen yi ñu ngi ñëw jënd waaw ñëpp ñu ngi ñëw même mariés yi ak célibataires yi ñëpp ñu ngi ñëw di jënd fii ci fête man moom maa ngi waajal Saint-Valentin quoi fête bu xamante ni fête fësal mbageel maa ngi koy fësal quoi comme gars yi ñëpp. ginnaaw bi nga xamante ne waaye dencante yi dañuy daal di dem jëndi ay fleur bind ay bataaxal yi nga xamante ne dañ ciy daal di dugal ay kàddu yi ne waaye yemuñu ci daal nañ ciy wut benn tenue bu ñu ràññee ñu naan ko rouge noir góor ak jigéen mag ak ndaw dinañ koy sol ngir gën a féddali seen bopp ci Saint-Valentin li ñu mën a wax mooy Saint-Valentin nekk na fête bi nga xamante ne Sénégalais yëpp dañ ciy gis seen bopp li ni mel tamit groupe Alkuma mi ngi leen di daal di souhaiter ñoom ñëpp ñu fete ko ci jàmm ak salaam. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy jeexalee xibaar yi wax ci suñu xibaaru réew ñëw ci ginnaaw bi nga xamante ne nguur gi mi ngi leen yoreel ci lu toll ci 200 milliards kuréel gu tënk syndicat yi liggéey ci wàllum hydrocarbures jamono bi yëkkati nañ ay kaddu te boo moytul dinañ dem ci grève daal di bloqué réew mi dootuñu joxe li nga xamante ne mooy carburant duñu distribuer tamit li nga xamante ne mooy gaz ñu sukkandikoo ci Cheikh Diop mi nga xam ne SAR jam fu yëg fukki fan a ngi nii dafa daal di arrêté société bi hydrocarbures bu national fii ba pare transporteurs yi ñoom mënuñu ci dara ndax bor bi dafay yàgg te dafa bari G7 bi nga xamante ne mooy regroupé kuréel gu tënk jàngalekat yi fii ñi ci gën a ràññee ci jàngale bi ñoom nag démb doon nañu amal benn débrayage bi nga xamante ne ñu bëri daal nañ ci dugal seen loxo ci lu tënk 3e plan d'action bi nga xamante ne dañ ko daal di protester ci ñàkkum respect bi accord 2018 bi bu ñu sukkandikoo ci AES G7 mi nga xam ne dinañ amal beneen débrayage talaata bii di ñëw di daal di toftal benn grève alxames bi te dinañ organiser benn dox ñaxtu ca Thiès bi samedi bii di ñëw te toll ci 20 fan ak ñaar ku ñu ko xamal di même source bi di AES mbokk yi ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. Le sport. tàggat yaram dañ ci ànd ak madame Keita Awa Ba nuyu naa la. Sokhna maa ngi lay fay. madame Keita naka suba si. ça va alhamdulilah loo ñu indil tey comme tàggat yaram. tàggat yaram dañ koy dalee ci basket rek fii ci suñu réew fu nag ci équipe nationale bi am na changement ci bopp ba kii di Boniface Ndong moom dina remplacer Porfirio Fisac de Diego mu nekkoon entraîneur équipe nationale boobu. kooku nag li ko waral nag mooy dafa amulu jot moo tax ñu remplacer ko kii di Boniface Ndong nekk remplaçant bi nee nañ boo moytuwulee moom mooy yóbbu équipe bi ci prochaine jeux international yi am ca Turquie ca Russie du 23 au 28 juin moom nag dina fa mën a destandi ba Afrobasket 2021 bi jeex. ñu dem ci Gorgui Sy Dieng mi nga xam ne démb la doog a joué premier match am bi ak nouveau club am bi di Memphis moom nag démb joué na fukki
minutes ak ñett mu def juróom-ñaari point def ñaari passe décisive ak ñetti rebond moom nag ñu ngi xamle ne gannaaw kii di Maxtaan Ndiaye moom mooy ñaareelu sénégalais boo xam ne joué na foofu noonu ci équipe boobu. ñu dem ci résultat match démb yi ci coupe du roi fale ci Espagne Real Sociedad daan na rek Mirandés ñaari bal ci benn. fale ci Italie tamit Cristiano Ronaldo moom sauvé na équipe am bi di Juventus mu dugal benn bi égalisateur bi. ñu dem ci quart de finale coupe de France bi foofu tamit Saint-Étienne dafa daal rek di dóor Épinal ci ñaari bal ci benn. ñu dem ci match yu war a am tey fële ci Angleterre lañ koy commencé ci Premier League bi 26e journée bi Wolves dina tase Leicester bu 20h jotee. ci Espagne 24e journée Liga bi Valence dina dalal kii di Atlético Madrid bu 20h jotee ñu ngi fàttali rek ne Valence boobu nag géej na dóor Atlético Madrid le 4 octobre 2014 mu dóoroon ko ci ñetti bal ci benn te ñetteel bal ba sax contre son camp la woon ñu jeexalee ko fële ca France ci Ligue 1 française bi 25e journée bi Monaco bu Keita Diao Baldé nag tey moo nar a dalal Montpellier bu 19h45 jotee lii lañ fi amoon soxna comme xibaaru tàggat yaram. ñu ngi lay jaajëfal madame Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon a fës suñu bopp xibaar lu toll ci benn tonne jàpp 300 kilogrammes sinébar ñu ko xaymaa ci suñu kopparu réew toll na ci juróom-ñaari fukki millions ak ñaar daal nañu koy taal démb foofu te fi ñu ko daan defee ca sortie commune bu Tambacounda booy dem ci yoonu Bakel bi ci teewaayu adjoint au gouverneur monsieur Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiite woon boobu la xew-xew Saint-Valentin 2020 jaaykati fleurs yi daat nañ ciy gis seen bopp kuréel gu tënk liggéeykat yi yëngu ci wàllum hydrocarbure jamono bi yëkkati nañu ay kaddu te boo moytul carburant ak gaz dina manqué tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi àndan nañ ci ak madame Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki ponk yi leen baaxee ci digg bëccëg bi cant ak ngërëm ñeel na leen yéen mi ngeen xamante ne ngeen di safoo déglu seen rajo Alkuma leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje bu juróom benn waxtu jotee ci ngoon ci beneen jotaay xibaar nis tuut di ngeen ànd ak Simone Bampo ki mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasara